xool leen doom yëpp sëñ Modou Moustapha Cheikh Mamadou Basir Serigne Bara Cheikh Mamadou Fadal ku judd rek mu ne yonent bi mag ñi sax wax nañ ñi ngay dégg ñuy tuddee Abdul Nangam xamal na yonent bi la ndax xam nga lu tax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ku ma koy wax léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbooleem turam yëpp xam nga ban la ci gën a bëgg mooy abd baat bi ko yàlla moo tax ma wax ne yàlla baat bi mu wooyee abd moo ma gënal ci mbooleem nag maqaam yi ma yor moo tax nitu yàlla yëpp nag foofu lañ ko fekk gis nga bi ko yàlla di jox li mu gën a bëgg gis nga bi nga wàccee ci moom alxuraan la wax alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitab ba mu koy reñaan lan la wax subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa waaye dégg nga moo xam ne tabaarakallazi nazala al furqana ala abdihi ba tey moom lay wax de dem ba mu yàgg mu di nga defaan ne wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina faatu bi suura noonu la ko waxee wa innoo lama xaama abdullahi fa awha ila abdihi gis nga yooyu yëpp yonente bi lay junj yonente bi nag ne baatab abdu boobu lu ma yàlla mën a wax ak lu ma nit ñi mën a joxoñ maay gën ci mbindéef yooyu yëpp baax na waaye nag delloo yàlla njukkal nekk ab jaamam moo tax ci nga dégg sëñ Tuubaa ne loolu dañu doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam mag ñi wala naari gànnaar yi lu nekk tuddee nañ ko ayatullahi Cheikh Sidé Baba da nga dégg mu ne innama Cheikh niimata an'ama Allahu bi ayatun la wax minal ayat sëñ Tuubaa leeral boppam nag kat moom baana li ku li mën loo wilaaya nee na waxuma nit ordinaire de képp ku am tomb ci yàlla xam na ni muy kaw ni li xaalixul baraaya aaya kéemtaan la ci kéemtaan suñu borom waaye dafa dem ba ci jeexal ba nag waaye fekk waxoon nañu ne nag xaabat ma xam ne an siwa baaxil karim waaye wa inni nii abdun xadim boobu nag la tànn delloo lépp yàlla na kon moo mën a mel rek yow la xam nga jotu koy géej gi ba mu tasee Alburi Njaay sëñ bi wax ak moom ba àggeel mu daal di nekk ci lam décidé woon nag la daloon Lat Joor moo ko dal sëñ bi na ko ndax boo tasee tubaab bi ba ndax yow da nga yëg boo xiifee da nga ko yëg mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko boo maree da nga ko yëg mu ne ko waaw sëñ bi na ko booy moo nga jël say bagage daw tubaab bi la man tubaab bi képp kuy songoo moom te di yëg mar ak xiif tubaab bi la man ndax kooku doomu aadama kese la te tubaab bi kuy doomu aadama kese boo song ak moom mu duma la waaye nag kii nag moom dafa ne nasa nii minal wara al baaxil xadim booba boole ci nit ñi te yàlla koy rocc na ma wala def na ci man loo xam ne nekkul ci nit ñi moo tax tubaab bi mënu la ko dara wër nag moom fu nekk mu ñëw indi ko mu wane nag ni mel ci yonent bi nag Mahatma batel Muxtaar Seydina ubul maganin wa ahlil wala walada yàgg nañ koo dégg waaye mu dem ba mu yàgg mu ne dammi fidaun li xuruji dammihi wa mardi fidaun daawa yi jasadihi ne daal sama deret ci boppam jotee naa ko deretu yonent bu naroon a génn sax man Sayxul Xadim sama deret moo war a génn yonent bi su naree feebaram naa feebar man na feebar bu jógee bu ko naree daal na ñëw ci man direct bu naree faatu naa faatu te loolu da ko démontré bi nekkee ci géej gi di bind xasir yoo xam ne bu agsi ci turu yonent da koy xonqal mu dem ba mu yàgg daaju xonq ji jeex tàkk mu xam ne moo waxoon dammi fidaa un loolu waxoon xam nga nan la def sab xalimi bi ba mu ñëw mu jam ba loxo bi bët dere jigéen muy samp di bind Muhammad ko day confirmer li mu doon wax la sahabdullahi la sahabdullahi la sahabdullahi خادم الرسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول لهذا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول لهذا عبد الله خادم رسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول لهذا عبد الله خادم رسول دنيا وأخرى اسمة وخير رسول بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما أصحاب الجنة فيها خالدون أصحاب الجنة فيها خالدون إليك يا خير برية السلام حكيمك الذي كفيته الملام إليك يا خير برية السلام حكيمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا مع السلام في الله ولا ساب ربنا السلام وسط مقاما دونه كل مقام يا نور كل عابد ثم وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بك النور من أباك بالكلام بصرك الجميل يا خير إمام
بما نويت فيك ستمام أنت النبي والرسول والأمام كان يا دسالين بسمام لك لدى رب وراء كل مرام لك بي يا سيدي أصل الكرام يا دلنا يا دلنا يا دلنا باقي تعالى المنام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكر عليك كلام وكل سهر والكتاب للدام نويت شكر عليك بالله وخير يا سجانك عديتي قسكرا بالانسرام يا قائدا لمن إليك المرام تبت لربي تبت لربي تبت لربي سائرا بسنسام لك وابل وابوت بنسام هم فيها خالدون عديتي إلى جماد الثانية من المحرم من خطوف الدانية ملكني ما هدايا كافية كل أسن من خيران كافية فرقت بقدم لا سنية لا من القدم ليس فانية يسور سيد القروف الداية إلى جنان من أولاه بادية حكمة خير العالمين جالية خاليني فالدور من وقالية أحمدنا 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 ربة جارنا ليه تهليم البوت في قالية لأحمد المختار قد قافية قافية تتوم ليس قافية درجة المختار ليس قافية السريات لباد السائر أدي لربي والولياسية أنا نودي للصدور الناسية ناجيت فيه لجماد الثانية من المرم منين الدانية سبحان ربك ربي سجما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. دندان سقط هند سرسارا حمدي وشكري لمن كل بيسارا لوري دندان سقط هند سرسارا له سنائي وردواني بلا شقة مستقلي من بني دايما انصارا لله كل لدى بار مكرمة من أجرنا في عجم منزارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فارقوا دارين أوزارا ربي بما يسر الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ ربي بما يسر الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ ربي بما يسر الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ صار الأمين مع الأمين وخري فوق الأمين بدوم شيخ بامبا يا الله محمد رسول الله لا من يلا ندجن موم خلامين بدوم شيخ بامبا يا الله يا رسول الله صور الأمين مع الأمين وخري فوق الأمين منهم شيخ بامبا يا الله محمد رسول الله لا من ñun yàlla nu dajeeg moom foola mene menoom Seex Bamba yàlla déglul ma wax la fa
leeru Mustafa di solo di hasimak min banni adnaan yàllaw déglul ma wax la na bindu Mustafa mela mel bam tudd gën ji mbindeef gën ñépp yàllaw alhamdulillahi rabbil alamin ala hinayatin bil hulumil qadi yàllaw yeneen ba feeñ na sujjoot jug isli sant borom haras fay ko moom mbooloo ma yàllaahu mboolem malayka ya naan yarhamukallahu ya xayral anaami wa ya muxtaaru yàllaahu malaaka yaa ko ne cas foofee ni meng ni mes war suuf si war asamaan ngir xamle yàllaahu ñu dal di del si ni mes fàddoo di weesu ndayam dem tabbi aljana wër njéenéem ya yàllaahu kem tar fatal xayni war nañ fépp fu ne mbalaane ajjana lañu delloo si yàllaahu maghula xaynin nasifan tayban xatiran maxtuwa suratil maxtuura yàllaahu bur yàlla tusngal ko dogloon damba diw ko mumur la dal ko waajal ko fil jannati yàllaahu waxatiran na dariyal mustafa karaman daaran bi arfin sasiyin minka yàllaahu wasalliyan bi taslimin alay bihi wa rawihi ruha bil xayraani yàllaahu diglul ma wax la fi xar baax yuy la naa sëhërat guddig juddug Mustafa njool makka yàllaahu keroog ba njool makka feeñee makka bii bi sërëy yawmul wilaadati lil muxtaari yàllaahu lama badal Mustafa niiraanuhum xamudat gaadat buhayratuhum lil hawli yàllaahu jërëjëf yàlla yàlla yokk taxawaay bi xasaayid yi moom beneen mbir la moom waaw waaye incha allah xam naa ne waroon naa wane sëñ Tuubaa ni mu royee yonent bi ba mujj di yonent bi waaye loolu dama koy tëb damay ñëw rek ci jikko yi ndax yi ñim ti ñitam dañoo war ci guddi gi lañ bokk damay won ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga li tax yàlla na ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin xam nga wax naa leen léegi ca gannaaw xeetam bii li ñuy def ci mbon te dara xewul te mboolem xeet yu njëkk yépp buñ ko daan def mbugalam yàlla wàcc xam nga yonent yàlla Suwaybu xam nga ci jamonoom nan la nit ñi doon def dañ daan def bu ñuy jaay commerçant yi bu ñuy jaay boobu peese yi ñu daan peese dañuy sàcc nit ñi ci peese ci basil bi man gis naa fii ci jamono yi crise bi mu amee ci ñetti at wala ñeenti at ci gannaaw gis naa ci benn reportage ci France 24 ay gars yoo xam dañ leen turé France xam nga lañ doon def ganaar yi jël di leen piquer ndox xam nga xam ne ganaar nga nga sol ndox ba fees del nga xam ne poids bi boo ko tegee ci ko bascule bi ndeke jëmm ji dana funki ndeke ndox kese la loolu ci jamono yontu yàlla Suwaybu alag na ci xeetam te ba meree rek daf na yàlla jox ndigal Jibril ñëw xaacu nit mi ñëpp a faatu yontu yàlla Noohin dégg nga na wax rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran yow yàlla ñii boo leen fi bàyyee ci kaw suuf daal bëgg moo ko bàyyi fi kenn kuy dox innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illa faajiran kafaara boo leen fi bàyyi tamit ay kàccoor rek li ñuy jël ak yéeféer faatal ñëpp xam nga Muusaa lan la ñaanoon moo tax yonent yàlla Nooy ba mu ñaanee loolu yàlla daf ne comme que yettuloo gaal ba àggeel yàlla daf ne dafa ballaloo suuf si ndox mi génn muy taw bi maa in munhamirin la alxuraan wax wa fajarna al arda uyunan faltaqal maa ala amrin qad qudira yàlla nee nag ndoxam asamaan si ak ndox mi balee ci suuf si di tase ci mbir moo xam ne muñ nattale la ndax man yàlla maa ko ordonné am na limite boo xam ne bu ci àggee rek doy noonu la leen faatee waaye gis nga yonent yàlla Muusaa xam nga lan la wax daf na yàlla yow Firawna yi réew nem gi yaa ko teg li nga ko jox ci àlal daa bëri trop moo tax mu beew wasdud ala xulubihim xam nga waxut sax na ko fexeel ñi gëm daf naka rek wasdud ala xulubihim falaa yu'minu hattaa yarawul azaabal aliim kastel seen xol yi buñ gëm
ba mbugal daanu seen kaw moo tax sëñ ma teew paxa bés dafa toog ku tedd ki njaareem ku tedd ki nag moo saa de waroon na dañ koy yedd danaa ko yedd sëñ Tuubaa xam na sëñ Tuubaa baax ne ko moo saa de bu doon ku ñuy yedd danaa ko yedd sëñ ma teew paxa nag ah Mbàkke xam na sëñ ma teew paxa nag sëñ bi dafa ubbeekoon ci moom mu ñeme ko dana wax ak sëñ bi te sëñ bi dafa baax sëñ bi nag sëñ ma teew paxa nag ah Mbàkke loolu mu ne ko damaa xam ne yatam woowu mu dóor ci baaru xalsoo te yàlla na ko wadri bi asakal baxar su ko dóoroon ci xolab firaw na mu gëm mu ne ko ah Mbàkke jéeg ko say noonu te jékkali woon yow dong ko rek ku fu mos a jékkali ay noonu da koo jékkali ba mooy yow ku tedd gi mooñ moo di nga mën a amatee ne li ahdaay turan li wacc man nafaam li xëy di sàmbalan gas sa at faw te am na ay éléments yu mënoon a fayal de ndax xale bi feeñ ci xale bi waxoon ne ne yéebiri nañ moytu sama satak ñëw ak xale bi fa inno alal ahdaaka niq bi te démontré na ko bi muy bind bi muy taalifu xasida wala axda karam naa nga xam ne waa ji dafa ñëw indi ay xaj rek sànni fekk sëñ bi bind këyit yi tasaaroo noonu rek mu sànni xaj bi ñëw waaye sëñ bi bam boobu da leen doon man xam nga sëñ Tuubaa soo gisee may wax ne ku koy waxtaan ci moom jarul ngay exagéré sëñ Tuubaa lépp lu mu wax da koy démontré ba mu waxee ne fa inno alal ahdaaka niq mi nañ moytu sama ñaw ak xaliba da koo demoon dafa sëpp xaliba gi ci daaj ji mun na ko xaj bi daaj njëkk laal dafa tàkk sëñ moo lay mos a indi na loolu li yàlla def ci moom te tukki bi mi ngi ànd ak ahli badri waaye nangu leen utiliser te tubaab yi gis nañ sëñ bi muy wax ak ahli badri ci téere yi tudd na ko ba tey di ko junj nit ñi dégg na ahlu badrin asiru mal abrari yi na asir wasanale daa néew naa ko asir dégg nañ mu tudd ahli badrin ba tey mais ci géej gi la ko démontré nga xam ne sëñ Tuubaa lu mu la wax lu ne la koy won yonent bi alayhi salaam foofu naa ko bàyyi ndax day gudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu nag moom ñooñu doon def loolu mu ne nag yàlla na ko nag wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim yow yonent bi feeg yaa ngi nekk sa biir xeet yi bu ñuy def njommi ak jun mën a def na ma doon alagee xeet yu njëkk yi du ma leen alagee ndax sa jëmb ji xam nga yonent bi kon yàlla jox na ko cër mu ne ko waaye nag danaa fi jógee ci zaahir donte ci baatin maa ngi ndax am na ñoo mën a gis waaye am na ñoo xam mënuñ maa gis yàlla nag wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun fi feeg am na ci ñoom ñu yor seen kurus di def ay istixfaar luñ mën a def ci njombe ci ñaawtoo du ma leen alal kon nga xam ne gaa yi fanaan yor kurus yi di ñaan ci yàlla di julli yàlla ci guddi daanaka ñoo garanti àddina te yàlla wax na ko ci alxuraan walaw laa difaawu laahi naasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard la wax yàlla leen gis naa nit ñi léeg-léeg dañ ma merloo koo xam ne waaye su ma leen doon topp seen mer yi xooluma sama yenn jaam yi addina bi waxuma la dara waaye su ma demee bay alak addina bi jàkk yi ma doon jaamoo sax dama ko ciy boole la xuddimat sawaamihun la wa biyaahun wa salawaatun xam nga yooyu fan la tudd synagogue yi la tudd te mooy fii juif yi di ko jaamoo ak église yi boole ci suñu jàkk yi xam ne meram yàlla kon kenn attuna ko loolu la wax waaye nag li war a loolu defe ko mu ne yónnent bi alayhi salaatu wasalaam li fii am na ci jaam yi ñoo xam ñi ngi yor seen kurus di jéggulu yàlla nee na ñooñu lay rus moo tax yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam foofu la wuuteeg yenn xeet yi loolu la ko yàlla defal ci xeetam yi moo tax xeetam yi nga gis lu ñu daan def lu bon lu ne mi ngi am te dara xew pourtant yàlla mi ngi fi de la taaxasoo sinatun wala nawm mi ngi gis lépp léegi nag moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Taïf gis nañ la ko waa Taïf def ba malayka yi mi nga xam ne moo yor montagne yi dafa ñëw ne ko nag li ma bëgg mooy ñaari montagne yi Taïf tiim Taïf jox ma ndigal rek ma daanaka seen kaw mu jeex mu ne ko déet ñii amaane bu ëllëgee dana am ñuy génn ci ñoom ñoo xam ne dañ nekk ay jullit te loolu tey am na keroog ba mu dajalee waa Màkk ubbi Màkk nga xam ne bi muy génn Màkk génn bu métti la def dem Madinatu Munawwara ba am doole ñëw xeex ak waa Màkk te naa leen wax benn secret boo xam ne lu bëri nga xam nga yonent bi alayhi salaatu wa salaam li ngay dégg xare yi mu participé ni mu bëree benn nit la mos a rey ci loxoom muy Ubay ibnu Xalaf kenn la mos a faat te Ubay dafa ñëw na ko yow maa lay rey
loolu andi loolu benn waa kon da ngay wax ne kii moom na la daan xare te daan participer ci xare yi gis ngeen ca xaswatu Uhud ñu ne waaye gis nga yonent bi jéggal ñëpp keroog bi mu dajee waa màkk téye leen waa màkk ne leen maa tazunnuna anni faa'ilun bikum li ngeen jàpp ne tey moom laa leen di def ñu ne ko yow day ibnu axil karim nga yow day doomi ku tedd nga tagg ko mu ne izhabu fa antum tulaqa dem leen yéen ñëpp libre ngeen kon bokk yi mel ni ne kon xam naa rek ci jës bu dafa naa ne sëñ Ahmad Rafa yi ñu ne discours bi mu def démb dafa wax ne même suñuy gàmmu ci jës bu léeg-léeg laal ci tuuti ci firi ci tuuti da ciy baax xam naa rek dama ciy tudd ñaari bayte bu ñett rek fi muy waxee ci guddi gi kon sëñ bi mi ngi wax fii fa man yuazim mawlida xayral baraya ahmada fa ka shahidin shahida badrin bi xëyri wax sëñ Tuubaa ne ni muy waxee di dimension bi muy waxee dafa ko trop boo xamul fi muy waxee xam nga nee na teew ci guddi gi rek boo ko defee yaa ngi mel ni ku doon xare Badar nekk fi shahid xam nga shahid mooy kan mooy ku dee ci xare ci lislaam te kooku lislaam daanay kooku kenn du ko sang moom yére ak deret bi noonu lañ koy dencee ndax moom day dem aljana direct moom la ñoom la yàlla di melal ci alxuraan wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim